أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ومن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا اللهم اجعلنا من الذين تتقبلنا منهم ولا تجعلنا من الذين ضل سعيهم وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا أما بعد فالعون من الله المجيد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki taalibe yi mbokki jullit yi ñu ngi leen di ziyaara bu baax di nuyu képp ku fi nekk góor ak jigéen mag ak ndaw góor yàlla yeeg ak yaay xaal yi masha Allah di rafetlu waat ñu fi jot a jaar rek suñ xaadim ak jëwriñ ju baax jooju masha Allah yàlla sa borom ñu ngi dégg ak topp kon su ko defee ñu wéyal fañ yamoon muy tawxiid te nekkoon ci ñaareelu ngëm ndax ne ngëm juróom benn la ñu ngi woon ci jàlloon nañ ci nit yi gëmee yàlla boo seetloo alquran ba mu waxee ne amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbi wal muminun kullun amana billahi wa malaikatihi kon bi ne billahi lu mu ci teg mooy wa malaikatihi kon suñu buntu tey ñu ngi waxtaan ci li ñuy wax malaaka yi ñooy nekk ci ñaareelu ngëm yàlla ginnaaw bi nga gëmee yàlla da nga war a gëm ni malaaka yi lu am lañ malaaka yi nag ay jaamu yàlla lañ yoo xam ne ay mbindeef lañ comme genre mbindeef nit yi waaye dañoo wuteeg ñun ndax ñun sa borom defal nañu ay bët ay làmmiñ xel ak xalaat bànneex waaye malaaka yi amuñu bànneex ay dégg ak ba pare dañoo am ay laaf te yàlla da leen a bindee ci leer wute nañu ak ñun kon da nga war a gëm ni malaaka yooyu lu am lañ sa borom moo leen bindee ci leer waaye nag moom malaaka yi bëri nañ te kenn ku nekk ak fonction bala yàlla attribué mooy bam la jox kon bokk na ci malaaka yi nga gëm ni lu existe lañ ba pare duñ mooy yàlla te yàlla lañ bind ci leer nga xam ne duñ lekk duñ naan yooyu yëpp dinañ ci leeral insha Allah rabbi duñu waxee malaaka nag malaaka yi am na ñoo xam ne dañuy sax ci sikar yàlla rek du tudd yàlla ndax ñun mën nañoo boole lépp waaye malaaka yi am na ñoo xam ne dañuy sàkkoo sikar am na ñoo xam ne nag dañuy rukkoo rek ñii di taxaw ñii di zikar ñii di ni ma ko waxee noonu ñii di julli am na ñoo xam ne malaaka yi dañ leen a booleeg nit ñi ñuy ànd ak nit ñi kon yooyu yëpp xeetu parti la yoo xam ne malaaka yi bu ne am na ci wàll ndax malaaka yi bëri nañ bëri yoo xam ne kenn mën leen a takk waaye nag li ëpp solo mooy nga gëm ni kat malaaka yooyu lu am nañ moo tax Sëñ Tuubaa wax ni mu ne na ngeen xam ni kat gëm yàlla boo gëmee yàlla ba jóge si na nga gëm ni malaaka yi lu am lañ ñu ne ko ahmadu nan la ñuy gëmee malaaka yi mu ne amal malaikatu fal imaanu bihim huwa tasdiqu wal iqaanu bi annahum la shakka mawjuduna summa min az-zunubi maxsuuma mu ne na nga xam ni malaaka yi gëm leen mooy nga wóolu dëgg-dëgg ci sa xol ni kat malaaka yi seen existence lu am la kon loolu dangaa war a gëm ci sa xol loolu ndax am na ñu yàlla may ñu gis malaaka waaye am na ñoo xam ne mënuñoo gis malaaka di am na ñoo xam ne attanuñ sax dooley malaaka ñu ko gisoon tey maara day taal am na ñoo xam ne nag moom am nañ ay xaritu malaaka am na ñoo xam ne am nañ ay àndandoo malaaka nit ñi dañoo bëri masha Allah te kenn ko nekk li la yàlla jagleel ki ñuy wax Zul Xarnayni amoon na xaritu malaaka daan na toog ak moom di waxtaan ak moom kon yooyu ay xaal la yoo xam ne jaam ji bu góorgóorloo mën na cee yegg masha Allah moo tax Sëñ Tuubaa nag ginnaaw ba nga xam ne malaaka yi lu am lañ nga xam ne nag saa borom da leen a musal ci bàkkaar kat duñ def bàkkaar waaw wallaahi ndax bind bee sell ñun dañoo wax ne laqad xalaqnal insaana fii kabad yàlla nee na ma bind nit ci coono muy jóge ko wàcc rek bu yéeg ko dal rek du ne mu dugg ci bu liggéeyul du am yaa ngi dégg bu mu ngoog yu bëree bëri mu ne nag loolu maa ko teggil malaaka dama ko bind ci leer bu def lu dul sàbbal yàlla rek kon bu ñu liggéey duñ def dara malaaka du am doom mu ngoog ndax ñun ñi tàmm nañ liggéey boo xam ne ndax yàlla ñu bindee noonu ci coona moo tax dañuy def bàkkaar léeg-léeg ñu gis dara di ko wax
ñu ne ñu dugg ci. kon ñun noonu la ñu yàlla moo ñaalee waaye malaaka yi ñoom sa borom da leen a moo ñaalee nga xam ne duñu wax dara loo xam ne génn na ci siise yàlla mooy lépp lu ñuy wax rek mooy ñu ngi yàlla la mooy tudd yàlla wala ñuy wax leneen wala ñu julli ci yonent bi wala lu mel noonu. moo tax loolu nit ki daf ko war a gëm ne malaaka yi duñ def bàkkaar. moo tax mu ne nag wa annahum la yataxawatuuna wala yabuluuna mutahharuuna. mu ne nag na nga gëm ni malaaka yi duñu xayta mooy duñu soxlawoo lenn lu jëm ci wana mooy duñ dugg wana. loolu tamit nit ki da ko war a gëm mënoo ne malaaka yi dañuy soxlawoo wana kon jomm na malaaka muy soxlawoo na ndax malaaka du lekk du naan. wana nag moom nit a ko soxlawoo ndax aadama di ko yàlla bindee ba mu tooñ boobu mu tooñoon mu jégal yàlla rabbana zalamna anfusana wa in lam taxfir lana wa tarhamna lanakunanna mina xaasirin boobu sama borom wàcce ko ci àdduna wax leen rek dem wana ji li tax mu jug ci ñu. kon bi mu ci jógee yàlla wàcce ko ci àdduna ne ko nag léegi fi nekkatul àjjana lépp loo xam ne danga koo bëgg danga koy bay. yaa ngi dégg moo tax dugub la ko Jibril indil mu ji ko def lam ca war a def defar ko mburu lekk ko bi mu ko lekkee ba pare affaire na ci biir bi di yëngatu rek mu ne Jibril man de li ma lekk mu ngi nekk sama biir bi di yëngatu rek. Jibril ne ko d'accord daal di dem ci yàlla ne ko Adama li mu lekk daf koo bëgg a génne waaye xamul fu mu koy génne ndax comme àjjana amul dem wana kon yàlla soxla muy def bëmbënu suuf boobu pour ñu ne àjjana. kon mu ñëw defal ko Adama génne la mu lekk mu ne Jibril man de lekk bi ma lekk bi ma koy ut damaa sonn bi ma koy defar damaa sonn bi ma ko lekkee damaa sonn waaye tamit bi ma koy génne damaa sonn mu ne ko nag lii mooy topp sa njaboot kon ñun ñooñu looloo ñu topp nga xam ne nag kon loolu jomm na malaaka. mu ne nag nit ki dafa war a gëm loolu ginnaaw ba nga gëmee ni malaaka du soxla woo wana suñ tubaa nee na nga amaat gëm wóolu ne malaaka yi duñ tuur ndox de mooy bawlu mooy saw. kon malaaka yi dañoo laab ñaar yooyu yëpp duñ ci def benn suñ tubaa nee na nga xam ne ñu laab lañ. mu ne nag laysa zukuran illa walahum yaquluuna wala inaasan wala lahum yasrabuuna. danag na nga xam ne malaaka yi nekkuñ amul góor ba pare duñ lekk amul malaaka bii góor la wala bii jigéen la malaaka amul góor amul jigéen. mu ne nag nekkuñ jigéen te duñu naan kon malaaka du lekk du naan te amul góor amul jigéen te laa ya'suuna llaaha maa amaroon yàlla nee na duñ ma mooy ci li ma leen def. kon nit ki dafa war a gëm ni malaaka duñ lekk ak naan meluñ ñi nit loolu nit moo ko soxla waaye du malaaka. yàlla nee na duñ mooy yàlla mukk. moo tax malaaka yi ñenn ci ñaari malaaka yi am na exception daam ñoo xam ne ñi yàlla bindee nit muy tooñ di def bàkkaar da leen a jaaxal waxoon naa ko nit li woon naa dina yàlla ataj'alu man yufsidu fiihaa wa yasfiku dimaa wa nahnu nusabbihu laka wa nuqaddisu lak ñu ko yàlla ñaa ngi bind ñi bàyyi leen ci suuf ñii rey rek ñii di yàq ñii di sàcc ñii nag mun laa jaamu. kon yàlla ñii nag leen a war a sàkkal pexe yàlla na leen ndax leen ñoom bi ñu nekkee da ngaa fon ñoom ñoo ci ba seen bopp. laaj ko ñaari malaaka yooyu de ñaari malaaka xamul lu ñu wax yàlla ne leen kon kaay ma nattu leen waaw ne leen ñaari malaaka yooyu ndax malaaka wax naa ni ko yàlla bindee amul bëgg-bëgg amul yëg-yëg sentiment ñun loolu ñun la sonal waaw ma ngo kon ñaari malaaka yooyu bi ñu waxee loolu yàlla ne leen léegi kaay ma nattu leen xool ba xam yéen di ngeen tane nit ñi mu ne ko ay ca kon dinaa leen wax ñaari turu malaaka yooyu yàlla dindi li ñuy wax garaatu malaaka bi dindi li ñuy wax yëg-yëgu malaaka yi xaalu malaaka yi yëpp bu rocc ko kon mën naa ni ci saa si ñoom ay nit leen ndax loolu boobu ñun ñii xaalu malaaka boo ñu ko roofaloon mooy garaatu malaaka dootuñu mooy yàlla dootuñu lekk dootuñu naan ndax duñ ko soxla. moo tax yéefar yi daan nañu wax yàlla naan ko xëy na bu ñu yónnee woon malaaka sax ñu mën naa gëm waaye nit ki nga xam ne fii la juddoo màggee fi yoroon nga bëgg ñu ko booleeg moom duñ la mën a gëm. loolu lépp ay tàppale la woon rek ndax malaaka yàlla nu muy yónnee malaaka ci ay koo xam ne du lekk du naan dañu naan la royal ci nit ki léegi nag boo royee ci koo xam ne du lekk ak du naan ñun bu ko toppee 2 jours lekk ñu naan ñu faatu kon kooku mënoo roy ci ñun moo tax yàlla di yónni nit. moo tax yàlla bi ñu bindee garaatu malaaka ñaar ñooñu mën naa leen wax seen tur ñooy Xaaruut ak Maaruut daal leen i wàcce ci suuf waaw ne leen da leen di teste ndax ñoom ñoo ne nit ñi
dañoo bon ak yooyu noonu li tax yàlla di mënu leen a sàkkal pexe yooyu yàlla di leen testé ñoom dindi li tax ñu ne woon ci xaal boobu kon lépp niveau la rek nit ki am ko muy jaamu yàlla ba tollu fa tamit noonu lay mel dootul aajoo yenn yi moo tax bi leen yàlla wàccee ci suuf defal leen li nit di yëpp nga xam ne kon billaay li nekkee tey saa borom bi mu leen defalee loolu ñu wàcc ci suuf ñoom ñaar yàlla nattu leen ñu dajeeg benn jigéen waaw mu ngoog asala biñ dajee ko jigéen kooku xam naa du ñàkk ab soxna Jaara la ñaari malaaka yi yàlla def leen ñu gis ko bëgg ko xam nga rek moom comme ñu nit di doxee comme ñoom dindi nañ seen garaatu malaaka ñu gis ku jigéen ki rek daal koy bëgg biñ ñëwee ci ku jigéen ki ne ko ñun de xam naa dañ laa gis rek am lu jógee ci ñun comme ni ko fa gaa yi fa baaxee di faral di defee rek daal lu jógee ci ñun daal di tàbbi ci yow mooy dañ laa bëgg rek ku jigéen ki ne ko ne leen yéen duma seen maas loolu moom xam naa gaa yi baax yàgg nañ ko dégg dépassé naa leen ñoom tamit comme mbëggeel gi sonal na leen xamatuñ li ñu war a wax ñu inventé comme ñi nga xam ne dañuy sàkku yooyu moom dañuy mën a créer yàlla baax na mu ngoog kon baaru gumba lay macha allah waaw mu ngoog moo tax xamatuñ li ñu war a wax ku jigéen ki ñu ne ko ñun de ay malaaka lañ kon gis nga ñu ngi raw nit ñi ndax ñun ñi yegg buñ foofu kon ñu ngi commencé di feeñal secret yàlla yi ñu ne ku jigéen ki ñun de ay malaaka lañ yàlla moo ñu wàcce fii pour bëgg a xool lu ñuy réagir ku jigéen ki ne leen yéen de mënuma leen a gëm ndax bu nekkee ay malaaka ngeen wax leen ma lu ngeen di wax ba dinaaw Xaaruta ak Maaruta ne ko ñun de amuñu ndigal wax la loolu ku jigéen ki njëkk a wax par exemple bu nekkoon Xaaruta ne ko ñun de amuñu ndigal wax la loolu mu ne kon Maaruta yow de yow laa bëgg comme ni ko jigéen ñi di defee rek commencé rendre que les jaloux waaw mu ngoog léeg-léeg nga gis ma tooñ tuuti nga gis léeg-léeg yooyu am ñaar di ko xëccoo kenn ki léeg-léeg mu ànd ak keneen ki di jaar foofu naan nañ jënd ji café jënd jul café de ku mu naqaral lay wër waaye mu ngoog masha Allah kon nga gis ni bi loolu amee Xaaruta xaw a yëg boppam tuuti ne ko lii day yomb trop mu ne ma di nekk ci coono ji Maaruta ne ci bànneex ki nga kon ñu ngi raw nit ñi nga wax leen nit ñi biñ nekkee tey ñu ko yàlla ñu nattu saa borom def leen daal di Xaaruta ne ku jigéen ki nangam la ñuy wax bu ñuy naaw yaa ngi gis moo tax rey bu yàlla yi kenn waru koo feeñal sëriñ yi sax am na ñoo xam ne tey buñ la doon feeñ yaa ngi dégg di la wax yéen ñi boo xëyee suba wax ko bu boobaa dootoo leen tegati bët bi daa am ñoo xam bëgguñ seen dara feeñ ay rey bu la moo tax am na yoo xam ne boo sàkkoo yàlla di la ko wan ba yàlla wan la ko bu la ko wanee yaa ngi yéen ñaaree ànd foo yow yéen ñaar yow da ngay faatu ndax yooyu amul secret yooyu amul droit kenn di ko feeñal ci suuf moo tax bi mu waxee loolu ne nangam la ñuy wax bu ñuy naaw ku jigéen ki daal koy essayé bu mu essayé loolu dox mu naaw ci kaw ñu ne ko xam wax benn borom xam ni wax nañ ni ku jigéen ki premier asamaan lañ ko feree ni mooy dañ ko soppi foofu xeer kon nga gis ni yàlla ne leen nag yéen a raw nit ñi yéen nit ñi sax dañuy mooy di toog yéen nag secret yàlla yi ngeen di uññi di ko wax nit ñi mu ne leen baniir naa leen yéen nekkatoo leen ay malaaka des leen foofu ci suuf ñu ne ko yàlla day yomb torop kon di nga ñu ngi commencé yéeg raw nañ ñu moo tax Xaaruta ak Maaruta pour ci gàttal rek histoire bu gudd bu ngeen déggee li ñuy wax xaatimu Suleymaan ndax Suleymaan jinne yi dañoo yoroon ay jëf-jëf yu ñaaw di ko jëf mu fexe ba nangu jëf yooyu denc ko suul ko fenn Xaaruta ak Maaruta moom ñoo ko mujjee dem sulli mooy ngay gis xaatim yi bon yi ngay gis yuy defloo nit ak wala yii di rey nit wala ñii di yàq àdduna nit wala nit ki doon def dara ñu jëf ko ci xaatimu Suleymaan yàq ko ci ba nga xam ne nii mënatul def dara yooyu yëpp am na moo tax xaatimu Suleymaan ku ko xamul mën nga cee wax lu la neex waaye wallaahi bu nekkee ci loxo yi ku doy war rek mën naa lor ñu bëri gis ni noonu la demee kon nit ñi léeg-léeg mën nañ di mooy yàlla waaye du seen coobare kon nga gis ni malaaka lu mu la bëgg mooy malaaka du mooy yàlla waaye ñooñu exception rek lañ ci moo tax mu waxoon la ni bal hum ibaadun mukramuuna kulluhum wa rabba laa yaxsuuna maa amaruhum wa annahum xalaqahum rabbul bashar min nuurihi fa xaalfuhum fi suwar mu ne na nga xam ni kon malaaka yi ñoom de ay jaamu yàlla lañ yoo xam ne nii kat ñoom duñu moy yàlla mukk ci li leen yàlla digal laa yaxsuuna allaha maa amaruhum wa yaf'aluuna maa yu'maruun yàlla moo naan demal def lee ñu def ñun nag yàlla dañoo bàyyi ak suñu sago suñu xel yaa ngi dégg ñuy doxee lu ñu neex mën nañ def choix bi tey ñu def choix bële waaye malaaka yi comme ni ma la ko waxee woon sànq amuñu ndigal boobu malaaka yi ñii dañuy rukkoo rek
ba faw. waaw ñii dañuy rukkoo yàlla sant rukkoo rek la leen sant, dañuy rukkoo rek naan subhaana rabbiyal azim, ñii di taxaw di jàng, ñii di toog, ñii di sikar, yaa ngi dégg, ñii di ànd ak nit ki. wax na ko naa la yàlla bu bindee da koy booleeg malaaka ndax moo koy dàqal seytaane ak yooyu. léegi nag malaaka boobu mooy nekk ak moom ba nit ki màgg, su ko defee mu mën a mu mën a dem. yéen nii ngay jàng léeg-léeg gi nga yàlla boole la ak malaaka mu lay téye di la protéger ba fajar. kon malaaka yi dañoo bëri. moo tax sëñ Cheikh Al Maktoum wax na ni yoo xam ne tey boo ko waxoon fii ñi duñ la gëm. bi yàlla bindee boppu nit ak lim ci def yëpp dafa woo quelques malaaka wax leen ni la xoolal li ma bind. malaaka yi daal koy xool rek daal di daanu xaal mais cey xoolal li yàlla bind rek ñu daanu xaal. bi ñu daanoo xaal nag dem sa ronu aras di sikkar yor seen dënd di tëgg. tey boo xoon ne malaaka yi duñu tëgg ñu bëri duñ la gëm ndax malaaka yi dañoo bëri. moo tax mbiru yàlla ku yebu tey ci. am na malaaka yoo xam ne dañuy wàcc kaaba ga di ko siyaare junniy malaaka chaque jour te ku dem doo ñëwaat ba ko rek àdduna bi tukki. kon malaaka yooyu bëri nañ ci waaw mu ngo. moo tax malaaka yooyu nag yàlla topp leen ci dara. malaaka yooyu nekk aras dañuy sikkar di tëgg rek. wax nañ ñu bëri ne ñooñu ñooy saltige yu Baay Faal yi dañ koy wax lu bëri. waaye mu ngo bëri na ay mbir yoo xam ne kenn mënu ko wax. waaye nag ñu xamee ko noonu ne duñ ma yàlla lépp lu am rek lu malaaka def rek yàlla moo ko sant. moo tax yàlla sëñ Tuubaa wax ni malaaka yooyu gëm ngeen ni yàlla da leen a bind. yàlla mi nga xam ne mooy borom bindee fii ci leer ba pare mu wuute leen ak nit ñi. wax naa ko sànq alxuraan indi na ko, nee na malaaka yi dañuy am ay laaf 2 ñett ñeent yaa ngi dégg junni. ndax Jibril wax nañ ni ñi nee nañ téeméeri laaf la am wala ñu ëpp na ko, ñii ne junniy laaf. kon malaaka dañ koy faral di ëppal. kon nga gis ni Jibril moomu moo ci raw ndax mooy bras droit yàlla. dinaa ñëw ci seen kenn ku nekk sa liggéey macha allah. nga gis ni Jibril benn yoon la mos a ñëw ci yonent bi, benn yoon ci jëmmam dëgg. li si des yëpp yaa ngi dégg ay jëmmi nit lay jël. ndax wax naa ne jëmmi malaaka ku ko gis sa àdduna tukki wallahi azim. ndax nañ mal yéeme na ndax duñ nit duñ jinne. moo tax lu yéeme la maanaam melokaanu mbindeefu yàlla bu yéeme la daal. xam ne ku yor ay laaf nga jàdd ci kon dajeeg moom ci mbedd mii gumbala 2 heures du matin. gumbala boo soloon bàyyilaat tamit daanaka dina am nu mel de loolu kéemaan yàlla dëgg la. moo tax am na ku ma mosoon dégg ndeysaan ko xorom mu naan man ragalu ba malaaka. loolu moom kenn ku nekk sa papa su bopp la, waaye bu wéet ak ñoom di nga xam ba xam. kon ñooñu ñu raglu lañ. moo tax nee na ni leen yàlla bindee ñoom rek la ko bindee. moo tax yonent bi bi njëkkee gis Jibril ci jëmmam dëgg dafa wax ni dafa jombi. dafa ngeen baal ma ci wax gi loolu ñuy wax bu nekkoon ci ñun dañ naan dafa daw. loolu ñun ci ñun dafa daw, waaye yonent bi dafa gàddu dafa ñibbi. yaa mu ngoog dafa ñibbi wax ne ñi ne Xadija naan ko zammiluuni ndax man li ma gis moom du jàmm. kon nga xam ni ñooñu seen jëmm raglu nañ, surtout ma rawatina Jibril ndax mooy seefu malaaka yi. kon nga gën a war a xam ni yàlla da leen a bind ci wuutal nit ki. doo wax ne malaaka yi ay nit lañ. mu ne nag sëñ Tuubaa neen taamuha at-tahdiisu wa saraabu idaamatun tasbiixun la tartaabu wa minhum man wajaba imaanu bihim ala tafsili ya subaan. mu ne nag na nga xam ni malaaka yi duñ lekk duñ naanu. ñu ne ko waaw sëñ Tuubaa loolu de waxuñ nga ko ci kaw, waaye mu ne kaay ma wax leen ni ñuy lekkee ak ni ñuy naanee di. ñu ne ko Ahmadu kon nan la ñuy lekkee nan la ñuy naanee. mu ne boo bëggee xam ne malaaka yi di lekkee ñu ne ko Ahmadu nan lañ lekkee. mu ne mooy seen sellal yàlla rek, mooy kennal yàlla ji ñuy kennal yàlla, mooy sellal ko fu ñu toll di yëg ni yàlla yàlla duñ dañ ci yàlla. waaw di ko màggal fañ nekk ak nañ koy màggalee di ko sikkar. mu ne noonu la ñuy lekkee de. waaw mu ne nag nan la ñuy naanee. Ahmadu ne leen ni ñuy naanee mooy sax ci sàbbal yàlla rek, mooy sikkar si nga gis. ndax di nga yàlla nee na julli day tere maanaam day nekk loo xam ne day defar lu baax di la tere lu ñu sib. waaye na ngeen xam ne wala zikrullahi akbar, amul lu gën a màgg di tudd laa ilaha illallah. kon nga xam ni malaaka yu bëri ci sikkar soosu la ñuy yëngu. moo tax mu ne nag Sëñ Tuubaa ne bu leen sikki sàkkal li ma wax. mu ne nag kon war na ci nit ki waaye mu gëm ñii waaye te xam ni ñii yàlla moo def ab tafsil sax moo ab séparé ci ñoom. gëmal ni rek malaaka yooyu am na. boo yàlla jotee ba nga mën leen a gis nga confirmer yaa gis
boo demee mënoo leen gis nga xam ne am nañ rek loolu rek moo ci ëpp solo waaye nag weddi moo baaxul kon ñu xamee ñu gëm ni xamee noonu ne malaaka yi lu am nañ moo tax Sëñ Tuubaa ne nag malaaka yi bëri nañ ndax ay milliards malaaka lañ waaye mu ne nag boo xamee diis yi nga xam ne ñi ci des nag nga gëm diis yi rek boo leen gëmee ñi ci des mate na ñu ne ko diis yooyu mooy ñan mu ne adaduhum asratun ñu ne ko wallahi mbàkke asra yooyu mooy ñan di mu ne jibrilu summata bi mikailu wa israfilu wa baxda haulaim azrailu malikuhum ridwanun alkafilu raqibuhum hatiduhum wa munkaru ma nakirin kulluhum muxtamiru mu ne diis yaa ngi noonu de ñu ne ko diis yi mooy kan ak kan mu ne boo leen gëmee rek teg ci ñi ci des rek ndax ñoo ci gën a fës ñu ne ko kon lii mat naa xam diis malaaka yi kii ñu ko ne war na koo xam mu ne diis yi ku si njëkk mooy jibril ñu ne ko wallahi jibril alayhi salaam mu nekk ci topp mooy mikaayil de ñu ne ko ak mikaayil ñu bëri dañ ko naan mikaal mu ne nag ki ci topp moom la ñuy wax israfil da nga ko war a gëm ni malaaka la de kenn ku ne après dina la wax luy liggéeyam mu ne nag boo jógee ci israfil nga dem ci ki ñuy wax azrail benn azrail dinaa leen wax mooy kan mu ne da nga war a gëm ni malaaka boobu lu am la nga gëm ko tamit mu ne boo jógee ci azrail nga gëm ki ñuy wax malik nga xam ni am na malaaka bu tudd malik na borom malik yi moom am ngeen soxla mu ne nag boo jógee ci malik nga gëm malaaka bu ñuy wax ridwaan nga xam ni kat moom tamit am malaaka la mu ne nag boo si jógee nga gëm ki ñuy wax raqib moom tamit am malaaka la nga ne boo si jógee nga gëm ki ñuy wax atit tamit malaaka la nga gëm ni ñooñu ñu am lañ mu ne boo si jógee nga gëm ki ñuy wax munkar moom tamit munkar malaaka la dina la wax ñi ñëpp lii seen liggéey mu ne boo jógee ci munkar nga teg ci nakir bi nga ni xam ne tamit nakir moom tamit am malaaka la moo tax mu ne daal ñooñu ñooy fukki malaaka yi wax naa ko mooy jibril mikaayil israfil azrail malik ridwan raqib atit munkar ak nakir kon fukk yaa ngoog nit ki dafa war a gëm ni malaaka yooyu lu am lañ moo tax ñu laaj ne Sëñ Tuubaa ñooñu nag xanaa kenn ku ne am na looy liggéey mu ne leen si kul de kenn ku ne am na looy liggéey di ñu ne ko Ahmadu kenn ku ne ndax mën nga ñëw wax kenn ku ne luy liggéeyam mu ne kon nañ commencé si jibril alayhi salaam mu ne xussa jibrilu wala jabrayail bi wax yillaahi wa xussa bi mataril mikaal mooy mikaay mu ne naa commencé si jibril mu ne bu ngeen xamul koy jibril mooy ki nga xam ne yàlla moom la jox wax yu mooy jàllale message yu yàlla jibril ci loolu lay yëngu ci message yu yàlla yi nga xam ne moom la yónni ci yonent yi ci jibril la koy jaarale nga amu ko moom mooy jokkale diggante yàlla ak yonent yi dañu naan jibril nangam laa bëgg yaa ngi dégg mu wax ko yàlla jibril dem wax ko yàlla bu soxlaa dara ci yonent yi day wax jibril demal nga waxal ma diw nangam ak nangam waaye ñoom duñ def direct ku dul Muusa amul woon loolu waaw mu nga kon loolu da ngaa war a gëm loolu jibril ci loolu lay dox waaye nag ginnaaw loolu jibril day dox ci urgence ndax léeg-léeg nga gis ku ne oto naram mbëkk mu jékki-jékki rek xaw a mel ni ku jógaat daal di mel ni ku rëcc mu ne alhamdulilah rabbil alamin jibril day ciy taxaw léeg-léeg nga gis ku ne ci jafe-jafe léeg-léeg jibril mooy ñëw dimbali la ndax ki ñuy wax Muusa Samiri moom ñii nee nañ malaaka ko nàmpal ñii nee nañ jibril moo ko nàmpal ndax bi ñuy sànni Muusa ma lañ ko sànni woon te yàlla rus naa subi Muusa bii di bàyyi Muusa bii moo tax mu dimbali ko boole ko jibril mu nàmpal ko masha Allah kon jibril day yëngu ci urgence bu bëree bëri nga xam ni kon gëmal ni jibril moo yor li ñuy wax yi mooy jàllale message bu yàlla yi mu ne nag boo si jógee mu ne nga teg ci ki ñuy wax jibril nag dañ koy wax léeg-léeg da ngay dégg olof yi bi ñuy taajaboon naan ñaari malaayka la abdu jàmbaar ñaari malaayka la yaa ngi nit ñi dañ koy faral di wax léeg-léeg naa du ñàkk nit ñi laajte ñu naan di tax ñu naan abdu jàmbaar ñaari malaayka la abdu jàmbaar du ñaari malaayka abdu jàmbaar benn malaaka la daa bëgg waaye tuddul abdu jàmbaar olof moo mën a yàq tur waaye abdu jabbaar la moom la ñuy wax abdu jàmbaar abdu jabbaar jibril la mooy jaam bi nga xam ne dafa bëri doole moom la ñuy wax jibril alayhi salaam moom la ñuy wax abdu jabbaar loolu nag dama ko ci jaarala leerale waale ko rek mu mbokk masha Allah mu ne nag boo jógee ci jibril nga gëm ni ku ñuy wax mikaayil am na mikaayil nag
moom kulluhum suñ tuwaa neen kull moom moo yor waxu sa bi mataril Mikaayil mu ne nga gëm ni Mikaayil benn malaaka la boo xam ne moo yor taw bi daa mu ngo Mikaayil moo yor taw bii di taw moom moo ko yor moom tamit dañ koy wax Abdur Razaq waaw ndax léeg-léeg commerce bi bu doxee Mikaayil moo ci teg loxo léeg-léeg nga jaay mu jar yàlla da koo jagleel loolu tamit day yor wërsëg yi loolu tamit da nga ko war a gëm mu ngo kon Mikaayil mii léeg-léeg buy taw nga gis muy dënn di jëlee naa ci seen Omar Cubb mu ne Mikaayil day buy wax xam nga malaaka yi bu ñu la fekkee ci biir bàmmeel bi ñu wax seen gémmiñ ñi day tàkk di fuur Sëñ Tuubaa dina ko leeral mu ne Mikaayil buy taw léeg-léeg day tudd turu yàlla day tudd turu yàlla bi ñuy wax yaa baasit suma juumul mu ne turu yàlla boobu muy wax la fekk muy wax gémmiñ gis day saxaar furit boobu muy génne loolooy indi melax yi ngay gis nii xam naa Soxna Jaara moo taxoon nga daw melax bi passé Mikaayil la de mu ne nag Mikaayil moomu moo yor taw bi moo tax Jibril yéefar yi dañ koo bañoon Jibril yéefar yi xam nga dañoo bëgg commerce yéefar yi moo tax Mikaayil lañ gënoon a bëgg ko Jibril waaw moo tax dañ doon wax yàlla naan ñun de xëy na sax bu nekkoon Mikaayil ñu mën laa gëm waaye Jibril daal moom mu nga comme mooy xam nga ñoom kuy wax yàlla moom arrangé wu de comme yonente bi yàlla mooy yónni Jibril mu ñëw wax ko kon arrangé wu leen ñu ne yàlla ñun de xëy na Mikaayil sax moom nga xam ne borom xéwal la moom bu newoon moom nga yónni sax xëy na peut-être ñu mën laa gëm nga liñ seytaane dañuy jaxasee Jibril ak Mikaayil yàlla ne leen nag man kaana aduwwan lillahi wa malaikatihi wa rasulihi wa Jibril wa Mikaayil fa inna llaha aduwwan lil kafirin mu ne leen da ngeen xam ne képp koo xam ne yàlla yónni da nga kaa weddi ku weddi yàlla yaa dégg ba pare weddi sama yonent Jibril tegu ci ngeen weddi ko na ngeen xam ne weddi ngeen Mikaayil bi ndax mënoo leen bëgg ñii bàyyi ñii kon Mikaayil moo ngi noonu mu ne nag boo jógee ci Mikaayil mu ne nag wa yaktubu raqibun wal atiidu jumlata ma yaati bil abidu mu ne nag na nga xam ne am na ku ñuy wax raqib ak atiid maa yalfisu min xawlin illa ladayhi raqibun atiidun raqib ak atiid ñaari malaaka la yoo xam ne ñu ngi ànd ak ñoom chaque jour waaye nag mënuñu koo xam ndax dañoo wàcce seen poids ba mu oyof ci ñun te ñun ñii ñëpp ngay gis nit ku ne am na raqib ak atiid yaa ngi dégg ci mbaggam di dox ak moom ñaari malaaka yi nekk sa mbagg ñoo tudd raqib ak atiid waaw dañuy bind lu baax raqib mooy bind lu baax yaa ngi dégg atiid di bind lu bon safaan moo tax nit ki bu waxee lu baax wala mu jëf lu baax wala mu dox ci lu baax raqib moo koy bind léegi nag su nit ki defee lu bon saaga wala mu dégg nangam atiid du bind gum danaan waaye xaaral ma may ko 10 minutes rek dina jéggalu yàlla bi moom mu ngi toog di xaar rek yaa am nga boo jéggaloo mu effacé waaye boo jéggalul nag bu dem bay bind raqib ne ko mayaat ko 5 minutes xëy na léeg-léeg da koo fàtte rek yaa ngi gis ni yàlla baaxee mu mayaat la 5 minutes boo jéggaluwul mu door a bind ndeysaan waaye ñun nag dañuy jàpp lépp def ko engrais sa nangam taan kon malaaka yooyu nag na nga leer ni loo wax rek ak loo jëf rek raqib ak atiid ñoo koy bind mu ne nag wa nafxu fi suuri li israfila wala xabd li ruuxi li azrail mu ne nag ak malaaka bi ñuy wax israfil mu ne lan mooy róolu israfil ñu ne ko israfil de mooy wal buftu bi buftu mooy fi nga xam ne foofu la ruu yi di nekk nit ki bu dee malaakal mawti da koy jël su ko jëlee mu jëm jobbul ko israfil dugal ko ci buftu bi bu yomal xiyaamee nag bu yàlla taxawee 40 jours day wax israfil ëffal buftu bi su ëffee buftu bi ruu yëpp delluwaat ci yaramu nit ñi waaye nag duñ mën a bouger de première ëpp boobu duñ mën a bouger yàlla di tax naan limanil mulkul yawma lillahi waaxidul xaqaari ana ki doon woote woone moo ëpp doole ana mbër yi waaye ana borom alal yi ana ñi nga xam ne dañoo nootoon nit ñi rek ci seen xaalis di jaay nguur di jaay fit ana ñu tey man maa fi ne de man kese maa fi nekk ana kan moo doon jaay loolu lépp na ñëw jàmmaaloo man jaay nan ko lillahi wax du xaar de yow yàlla yow rek a fi nekk buñ taxawee 40 jours buñ ñëwee 40 jours foofu nag ci moom foofu ay tiers la waaye ci ñun boo ko doon natt si ñu année 40 jours lay man ñii ne 40 ans boobu mu ngo 40 ans mu ne bu jàllee mu waxaat israfil ne ko ëffal buftu bi su ëffee buftu bi ñu commencé rajloo bi mooy nasari bi ak xasat tasaaroo bi commencé na ñëpp di dawante mu ngo kon israfil moo yor buftu bi mu ne nag na nga xam ne kii jël ruux yi
xam naa foofu laay dina foofu laay yemale ndax bunt bi dafa xaw a gudd dana ñoo lañ ñaat ci mu ne na ngeen xam ni Isra ki ñuy wax Sëñ Tuubaa nee na ki ñuy wax Azraïl moom mooy jël ruu yi moom la ñu wax malaakal mawti kon malaakal mawti tiitar la rek yaa ngi dégg Azraïl la tudd mu ne Sëñ Tuubaa nee na Azraïl moomu mooy malaakal mawti moom mooy jël ruu yi Azraïl nag ñu bëri dañoo wuute ci ay mbiram ndax yonent bi mos na koo laaj moom Israfil nag bëggoon naa jàllale benn kii waaye dama koy bàyyi ne jàll naa foofu Azraïl moom yonent bi mos na koo laaj ne ko nootol waaw ci moom jëmm gi tamit noonu la ragloo wallaahi Azraïl ne ko ni ma toll attanoo ko waaw am kàddu gi jógee fële ne Azraïl wan ko sa bopp ndax kii mooy xayrul anbiya moo gën ci mbindeef yi te moo gën ci yonent yi Azraïl ne ko kon baax na waaye nee nañ biñ ko wanee boppam yonent bi nee na li ma gis daal bopp bi mu ngi ci ron aras waaw boppu Azraïl moom jëmmi dëgg-dëgg kon da koy camoufler rek mu ne nag bopp baa ngi ci ron aras nga amu nga mu ne tànk yi ñu ngi ci juróom-ñaareelu suuf kon kooku rëy na de waaw moo tax am na yenn riwaay wax ni sax yonent bi dafa xamoon mu nga ñu bon baax ñee wax ni yonent bi dafa xamoon dañu gisee loolu waaye nga gis ni kon Azraïl ponkal la yonent bi laaj ko ne ko waa Azraïl yow nan ngay def ba rey nit ki mu ne ko gis nga garab gi ci sama kaw mu ne ko waaw mu ne ko képp kuy dund sa tura ngi ci mu ne ko xob bu ci wadd su may wëlbati sama bopp di ko xool kan la ci nit ñi nee na booba laa koy roof feebaru dee na bu ko déggee du nekkul da lay tëral waaye méttitu dee la lay roof maam ngay dox léeg-léeg nga gis nit ku naqari deret ndekete daa rek ci sukuraat te mu ngi dox de mu ngi liggéey mu ngi wàcc waaye day naqari deret nettali nañ ma ku mel noonu ndeysaan yàlla saa borom yërëm ko waaw mu ko ku ma jege ndeysaan dafa newoon ci xalaat jamono jooju ba nit ñi dañuy jàpp mbir mi daa soppeeku waaye mu ngoog métti du rek wallaay ainsi te mu ngi dox ay soxla mu ne nag noonu lay def kon moo tax 40 jours nit ki bu ñu yëgee ni malaaka yi dañuy yëg ni diw mii ci 40e jour bi diw mii dina dee moom nag après day wàcc ci moom 39 38 yaa gis mais malaaka yi xam nañ ni diw mii dee na bu yàgg day dox nii rek moo tax lu yéeme la mu ne nag bala ma koo rey dinaa yónni 40 malaaka ñu ñëw ci moom moo tax léeg-léeg nga gis nit ki bu tëddee ci lal bi mu ngi xulli bëtam yi parce que la muy gis moom rek ko xam ndeysaan mu ne nag dinaa ko yónnee 40 malaaka yooyu ñooy tàmbali rey gi de nee na ñoo moom bu ñëwee nee na man soo ñëwee damay yeggali rek asalla kon nga gis ni malaakal mawti lu rëy la waaye léeg-léeg mën naa dem fu ko neex ndax moom lépp da koo tiim ndax jëmm jee rëy kon nit ki dafa war a gëm loolu nga xam ni Azraïl moomu mooy malaakal mawti kon ma yeggali way bii rek su ko defee ñu génn ci loolu yam ci insha Allah rabbi ba beneen yoon ndax bunt bi dafa yaatu ndax ñëwagul ci yeneen malaaka yi waaw wala sax mën naa yem foofu ndax après day dugg ci Munkar ak Nakiir ñu ñëw ci bàmmeel te partie boobu Sëñ Tuubaa yaatal na ci lu bëri nga xam ne lii xew ci bàmmeel yëpp kon insha Allah rabbi nañ yem foofu rek ba beneen yoon su ko defee ñu leeral ci wàllu boobu neex yàlla lépp lu si jub nag ngeen xam ne mbaaxam yàlla la waaye lépp lu ci dëngoo ngeen xam ne ñooy wax ñoo mënul te am yéene rek wa ma zalika alallahi bi aziz wa axiru daxwaana alhamdulillahi rabbil alamin assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh